salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani hala maahin maal absa wa safar. dafa bëgg rekk daraja di wooteel boppam yàlla da koy gàccaayal waaye du ko may ay kiimtaani wér yoo xam ne day tax ñu gëm ko di ko topp di wéy niki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool ay mu'jisaat alxuraan nag da caa féete kaw gën caa sax gën caa fis rekk waaye lu mel ne xaruk weer wa ak yeneen yu bare bari ay mu'jisaatam la lépp rek di tegtale ne yàllaa ko yónni dana ñuy teqale nag di wax ne daa am ñu yàlla yónni wax yu leen xamal leen yoon digal leen ñu jottali am nag ñeneen ñoo xam ne amuñu ndigalul jottali ñu njëkk ñi ñoo tudd ar-rusulu ay yonante ñu mujj ñi tudd al ambiyaaw ñu solo am nañu ne it al ambiyaaw ñu solo kat ñooy ñi nga xam ne amuñu seeni téere bopp am nañu sax ndigalul jottali li leen wutaleeg ñële rek mooy yàlla joxu leen seen shariha bopp bu ñuy àtte woo da leen a jox téere boo xam ne ak shariha boo xam ne ab yonante moo fi nekkoon ba dellu ci boroomam ñu wuutu ko rek di ko jottali al ambiyaaw nag muy ña nga tudde ñu solo ñoom ñoo bari lool ndax dañu ne boo boolee ar rusulu mu yonante yi ak al ambiya ñañu solo seen lim ci na ko addis bu andee day doon téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay junni 124 000 te seetlu nga ne ar rusul yonante yi ñoom ñetti téeméer lañu ak fukk ñett rek ña ca des ñëpp rek ñu solo lañu mooy ñi ñu wax al ambiya ñooñu nga xam ne nag ñoom la yàlla yónni ñu di ay yonante da ca am ñaar fukk ak juróom ñoo xam ne alquran dafa indi seeni tur ñu war leen a gëm gëmuk ràññeel maanaam jàpp seeni tur jàpp ni ñii ay yonante lañu yàlla yónni woon ngir nga mën a takk nag tur yooyu la ci gën a gaaw mooy nga fekk fu leen sëriñ bi way ci ay téeréem nga mokkal way ya niki boo demee ca tazawudu shubbaan waxan na fa ne fa mayyizu alladina fi lqur'ani wa hadduhum kahun bila nuqsaani muhammadun aadamu nuuxun huudu idriisu luutun saalixun daawuudu wa yuusufun wa yuunusun ayyuubu haaruunu yaxyaa wa kadaa yaquubu ilyaasu walyasacu ibraahiimu isxaaqu ismaaciilu walkaliimu wa zakariyaau suleymaanu kadaa dulkifli ciisa wa shuhaybun uxidaa xalaa nabiyina almuqaddami alhumaam summa alayhim assalaatu wassalaam mu jàll nag wax ni ñuy gëmee bis penc moom nee na da ngay gëm ne yàlla wax na ko ci alquran ba tàyyi hadiis tudd ko wax ko ba tàyyi
te faaw nag mu ñëw. bis penc nag dañu koy def ñaar bis penc bu ndaw ak bis penc bu mag. bis penc bu ndaw mooy li tàmbalee ci dee ak laaj ma ca bàmmeel ak lay xew ca bàmmeel ba ci xeeti mbugal mbaa xeeti xéewal muy daal dundu barsax googee lépp dañ koy tuddee bis penc bu ndaw. bis penc bu mag nag mi ngi tàmbalee ci bu yàlla walloo bufta bi waluk ñaareel ga mbindeef yépp dekki mu taxawal leen ci benn pàkk àtte seen mbir ñay dem àjjana dem ca ñay dem ca safaan ba it dem ca la dale ca dekkal googee ba penc ma tas loolu moo tudd bis penc bu mag. ndegam nag mbiri bis penc moom daa bokk ci xeeti kumpa doonul lu ñu mën a làmb daj mbaa lu ñu mën a xool gis kon lépp lu ci alxuraan wax mbaa addis rekk lu ñu war a gëm la jàpp ne noonee lay amee. alxuraan nag da caa wax mbir yu baree bari addis it noonu. sëriñ bi nag tàmbali wax mbir yooyu benn benn tàmbalee ci li ñuy wax wesaaroo googu mooy nit ñi bu ñu door a dekki kenn ku ne génne ci bàmmeelam dañuy tasaaroo mel ni ay njëréer yu waaw bu fekkee fekke woon nga atum njëréer ya na njëréer ya meloon gëlëm dañu xam fu ñuy jëm ñu leen di wang-wangal noonu la alxuraan ne bu nit ñi door a dekk noonu la ñuy mel yaxrujuuna minal ajdaasi ka annahum jaraadum muntashir loolu moo tudd dekki gaag tasaaroo ga jiital gañ leen di jiital nag jëmi leen fa ñuy pencoo loolu moo tudd pang ga alxashr bu ñu àggee nag ca pàkk ba ñuy pencoo bari na ay mbir lool yu fay xew rawante na woo gi yàllay woo kenn ku ne wéet ak moom waxanteeg moom ba kenn ku ne defe ne moom rekk la yàlla sàkkutoon keneen rawante na itam balaas ba nga xam ne ca la ñuy peesee jëfi jaam bu ne te balaas ba ñu ne dafa xereñ lool du bàyyi dara lu mu tuuti lu toll ne sax fepp bàkket mbaa nga ne lu toll ne fepp sunguf sax du ko wacc moo xam ci lu baax la moo xam ci safaan bala ku ñu peese jëfum ju baax mu ëpp wat ja ca des mu daldi texe koo xam ne nag jëfi safaanam muy jëfam ju baaxut dafa ëpp mu daldi bokk ci ñay dem ca safaan ba bu ko yàlla baaxiwut dabaatal ko ci mbaaxam ak yërmandeem balaas boobu alquran tudd na ko ba tàyyi mel ne fa amma man taqulat mawaziinu fa huwa fi iishatin raadiya wa amma man xaffat mawaziinu fa ummuhu haawiya wa ma adraaka ma hiya naarun xaamiya ak bam ne wa nada'u mawaziina alqista li yawmi alqiyaamati fala tudlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaalu xabbatin min xardal ataynaa biha wa kafa bina xaasibiin mel na ne it am na yett yoo xam ne ñoo ci gën a ràññiku ci tiital nit ñi ak mën leen a gëlëmal ndax soxna Aïchatu yàlla ko yàlla dolli ngërëm ak leer
dafa laajoon ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko ndax bis boobee soppe dana fa fàttaliku soppeem mel ne yonente bu baax bi ak ñeneen ñu baax ñi fàttaliku fa seen ñooñ ak seen soppe yawoon mu ne ko waaw waaye nag am na ñetti tolluwaay yoo xam ne kenn du fa tal kenn ku ne boppam rek lay tal benn ba mooy bu ñu tegee balaas bi di peese jëfi jaam bi te jaam bi xamagul ba xam lu baaxam mooy ëpp wala jëfi safaanam mooy ëpp benn ngoog ñaareel bi bu téere yi dee wadd kenn ku ne war a jot téereb jëfam te it ca na muy jote téereb jëfam rek lay xame fa mu jëm benn mu jote ko ci ndeyjooram xam ne day taxe mbaa ci càmmooñam xam ne mu nga jëm ca safaan ba ñetteel ba nag mooy bu sawara tàllalee ak doxam yu xam ci ku moom sawara mel ne kuy bëgg a wan waa penc mi mu ne ko ñetti tolluwaay yooyu moom kenn ku ne boppam rek lay tal sëriñ bi jàll teg ca tudd jéggi siraat niñ ko waxe lu yéeme la ndax dañu ne moo gën a sew ab kawar gën a ñëw jeesi te it kenn ku ne na gëmum toll woon ak jëfum jiwu noona la cay gaawe mbaamu yéex ca am na ñu cay gaaw lool mel xat gu ne ray daldi ne mes am ñu cay gaaw ba mel ne ngelaw lu ëf rek jàll am ñu cay yeex lool ba am sax ñuy far daanu ca suuf siraat fekk na siraat ñi ngi ko gàll ci sawara am nag ñuy daanu foofee mu far doon seen kër mu teg cee moom sëriñ bi li ñuy wax alkawsar muy naanu teraanga goo xam ne yàllaa ko jagleel ngën ji mindéef sallallahu alayhi wa sallam mook aw xeetam ñu ne ku ca naan du marati mukk-mukk ñu ne nag yaara cay taxa naan gëm te saxoon ci sunna ku weddi woon mbaa mu nekkoon ci bidaa bu dikkee bëgg a naan dañu koy dàq mu teg ca nag àjjana ak sawara ne àjjana kërug teraanga la goo xam ne la fa nekk ci xéewal yu màgg yàlla rekk xam na mu toll am ñu ca jëm sawara yi di kërug tiis goo xam ne la fa yàlla def ci ay tiis ak mettit yàlla rekk ko xam moom it am ñu ca jëm mu teg ca li ñuy wax ràmm te mooy tinoo daa am nag ñaari ràmm mbaa nga ne ñaari tinu am na tinu goo xam ne yàlla da ko jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy tudde ash-shafaahatul kubra te mooy bu taxawaay ba yàggee lool ba mujj daal nit ñi moom daanaka ku leen jiitaloon sax yóbbu sawara itam moo leen taneel taxaw rekk nag di wéy su boobaa nag jaaxle ga day tax ñu àkk seen maam Adam alayhi salaam ne ko ñaanal nu sa boroom mu tinnu àtte penc mi mu tas ku ne jëm fa muy jëm Adama joxe ngànt yebal leen ca Nuuhun alayhi salaam bu ñëwee ci Nuux sàkku ci moom loolu moom itam mu joxe ngànt yebal leen ci Ibrahim alayhi salaam bu ñëwee ci Ibrahim moom itam mu joxe ngànt yebal leen ci Xiisa alayhi salaam bu ñëwee ci Xiisa nag moo leen di yebal ci yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonante bi nag moom la yàlla may jagleel ko
bu tinoo rek waa penc mi moom yàlla mu daldi leen tin atte waa penc mi tas ñu ne jëm fa ñuy jëm loolu kon mooy tinu mu mag maam ak ñu jagleel ko ngën ji mbindéef mu des nag yeneen xeeti ràmm mbaa nga ne yeneen xeeti tinu yi nga xam ne moom bokkut ak moomu yooyu moom yàlla may na ko yonante yi ci des may ko it yeneeni gaa yu baax yu bare bari kenn ku ne ak lam ko ci cërale sëriñ bi daa delluwaat nag waxaat xisaab ji metti ja nga xam ne moom la yàlla xisaab jaam ñi bu ëllëgee mu tudd ñetti baati arab yoo xam ne bu ko arab yi waxee rek dañu caa jublu lu tuutee tuuti muy li ñuy wax naqiir ak fatil ak xitmiir naqiir mooy kembu tàndarma ba boo xoolee kaw ga xóot xóot soo seey nekk ca kaw dafa tuuti lool lool moo tudd naqiir fatil nag day nuru as wëñ caroon kembu tàndarma ba xitmiir moom mooy deru weex wa mu ne nag lu waay def ci lu baax mbaa safaan ba tollu noonu ci tuutaay itam du tax ñu xeeb ko bàyyi ko daañu ko topp fay ko mel na rek li alxuraan wax ne ku jëf ci aw yiw lu toll ni sangleeñ dana ko gis ñu fay ko ku jëf lu toll ni sangleeñ ci safaan ba it muy lu baaxut it dana ko gis ñu fay ko fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara mu ne it maanu teg yàlla àgg na ci li mu sàkkoon ci àdduna mu amee béjjin daan moroom ma amuti béjjin yàlla dana dindi béjjini ka amoon béjjin saxal béjjin ka amutoon béjjin nag ndax mu fayu ca moom loolu nag bu ko yàlla defee ci diggante bahima yi nga xam ne am ñu woon xel rawante ne kon diggante nit ak jinn ñi nga xam ne amoon nañ xel waroona maandu seen diggante te defuñu ko mu ne moom nag mi ngi dellu di sant yàlla ndax yàlla da ko baaxe xisaab ko ba àggal amatul dara lu ñuy seet ci moom bu ëllëgee léppam daal yiw la ngërëmul yàlla la leneen raxu ca mu ne kon mi ngi dellu di sant yàlla boroomam moom la wax ne shakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab looloo taxoon mu ne boroom daaru waxal ma taalibe yépp ne leen aaye naa kenn di ma wut alal lu mu tuuti tuuti te fekkul mu fay ay borom ak àqam yépp ndax man xisaab naa saa bopp ba àggal yàlla it xisaab na ma ba àggal te bëgguma nag ëllëg yàllay xisaab keneen te sama jëmm ji tax moom la waxoon ca bataaxal ba ne summa inni amuruka bi an tuallima annaasa anni nahaytu an an yatiyani ahadun bi shay'in min al maal wa alayhi daynun li anni xaasabtu nafsi wa nawaytu an la akuna sababan li xisaabi ahadin aw dayxi fantabih wa nabbih wassalaam
looloo tax nag taalibe bu ne day war a jéem di sellal aw wutiinam di sellal aw aminam di moytu amin wu aay fu mu toll it di farlu lool ci bañ a ameel kenn bor su demee nag ba mënta ñàkk ame bor mu xam ne ñàkk pexe la mu door a leb te bu lebee itam nag mu taxaw temm ci fay ndax bor moom dafa diis lool bañ wax ne ku doon jihaad ci yoonu yàlla ba ñu jël bakkanam nga xam ne yàlla gërëm na ko ba war ko yóbbu àjjana itam bu fekkee mu amee woon bor faw mu fay bor ba doora dugg àjjana gannaaw nag bu fayee bor yeeg àq yi ba amelatul kenn dara amelatul kenn dara luñ ko mën a toppee bu ëllëgee kon lu mu mën a jëmale ci sëriñ bi rek jërul naw jërul yéem ndax sëriñ bi yàlla rekk ko tax di nangu nawul junni xeebul dërëm ni ñu ko baaxoo nettalee ne Cheikh Ibra Fall andi woon na ab junni am ku bayoon amul ca mbay ma lu may benn dërëm mu andi ko ñu tase fa sëñ bi ne dërëm bii junni bii lay wecci ndax ki joxe dërëm bii yéene woon na ab junni te man lu ma waay yéen rek lañu koy fay mu jàll ci bi ci mujj muy gëm dogalub yàlla mu ne gone yi ni ngeen di gëmee dogalub yàlla bii nga xam ne du jëmaleete ci man mukk lu may lu sell dara lu nëx rekk du ko jëmaleeti ci man ni ngeen di gëmee dogal boobu mooy ngeen gëm ne lépp lu am ak lu amut dogalub yàlla tombe amut rëcc rekk amut lu amut yàlla dogal mu bañ a am lu am itam yàlla da koo xamoon rëdd ko ne dana am sàkkal ko waxtu sàkkal ko barab ak dayoo boo xam ne bu ci àggee rekk na mu ko rëdde woon dara du ca rëcc moo xam dadi aw yiw moo xam dadi aw ay moo xam day lu neex moo xam day lu naqari moo xam day lu fés moo xam day lu làqu ba ci ñenn ci jaam yàlla yi gëm ga ñuy gëm a ko rafetal topp ak la leen ci yàllay fayee ci coobareem muy ngërëmam ak àjjanaam ak ñenn ci jaam yàlla yi weddi ga ñuy weddee kay mooy ak la leen ci yàllay teg muy meram ak mbugalam loolu lépp rek dogalub yàlla gëm gi ñuy gëm ne nag lépp sotti na ba noppi muy texee di du tee jaam bi war di sabablu gëm ak topp bu baax a baax kem kàttanam ndax nit xamul kumpa te it bu dee ci wàllu addunaam li muy ñàkk xam kumpa yépp du tee la mu bëgg ci wàllu addunaam day waaxu jëm ca mu jaral ko lu ne
te moom bu gëmee yàlla wóor na ko ne la yàlla dogal ca loolee dogal na ko ca ba noppi. da ngay seet rek bay bu ko nit bëggee def la tàmbalee ci fa muy ruuje ak fa muy jiyee ba noppi ak na muy sonne ca mbay ma ba mbay may sotti ba man koo jariñoo ci dox ci diggante boobu yàlla rek a ko xam. nit du xam ba xam loolee muy ji dana sax am du sax bu saxee ba noppi itam ndax dana maral mu dee am déet wala sax mën nay taw lu bare bari te du tax lam doon bay baax bu baaxee itam ndax dana ko jariñoo am du ko jariñoo lu lépp du tee rek nit moom taxaw temm ci mbay ma di ca am yaakaar di ca sonn. nga seetlu ñu dugg ci gaal yi nga xam daanaka moom xaru la nga xam ne ca dëgg-dëgg ku ci xëy doo xam ba xam na nga fekk jant bu soom déet ku fekk jant bu sooy doo xam ba xam na nga fekkewaat jant bu fenkam déet waaye du tee rek ñu am yaakaar ci àgg fa ñu jëm ba am teraanga ja ñuy wuti. nga seetlu ba tey nit bu ko tawat dalee ni muy taxawee temm ci faj ko bopp mu rek bu dee metti ni ki siburu day taxaw temm ci faj ko du wax ne rek bu neexee yàlla dana wér. kon nag ab julit ni mu nangoowee kumpa ci wut la mu bëgg ci àdduna ak daw la mu ragal nay jéem rek ci wàllu gëm yàlla ak rafetal topp yàlla mu cay def lu mu man kem kàttanam te bàyyi yàlla nag xam ne yàlla mooy sottal mooy def la ko soob. sëriñ bi dafa tuddaale fii al yaqiin wóolu al yaqiin nag ci la ñuy rawante moo féete kaw lool gëmuk kese ndax ku gëm yàlla moom daldi gëm ne lépp lu am rek yàlla waaye nag li ëpp ci li yàllay def da koy jaarale ci sabab mel nañu ne dogal bu ne li ci ëpp dañuy wax ne tànk baa ngi nii mooy li yàlla dogal fii la ko jaarale mel ne lekk daldi regg wala naan daldi màndi wala ñu caw nit jeesi ba beneen gànnaay mu daldi faatu mel ne ndox ma moo màndal mbaa ñam wa moo reggal wala jeesi ja wala xeetu ngànnaay boobee moo rey lañ cay tegtaloo ba xam ne yàllaa def dëgg-dëgg mooy sabab si mën naa am te lañu xamoon mu di ca bàyyi ko di jeex it moom du am mel ne sawara lañ ci xam mooy bu amee lu mu lakk te dara doxul digganteem ak lakk ko da koy lakk waaye sunu maam Ibrahim ba ñu taalee sawara ba àgg ci picc yi sax bu ñu naawee tiim ko dañ cay daanu dee dañ ko caa sànni yàlla digal sawara wa mu sedd bu yem boo xam ne du gaañ Ibrahim qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim loolu tegtal la ci ne sawara lëkkut yàlla ci boppam mooy lakk yàlla nag ci yërmandeem moo sàkk sabab yi ñu di ay bunt bëgg doomi aadama la muy bëgg mu xam bunt ba muy jaar di ko wut ak
bu amee lu mu ragal bunt ba muy aw di ko moytoo ko wattandiku gannaaw nag ba mu sababloo moom doomi aadama aw ca bunt ba di wut la mu bëgg mbaa mu moytu la muy ragal yàlla moom mooy sottal loolu tax nag doomi aadama su kàll feete ànd ak sagoom te kenn forcé wu ko ñu koy àtte ci jëfam nde koo xam ne kàll fi wut mbaa dafa dof mbaa dañ koo forcé nga xam ne jëful ci coobareem deesu ko àtte ca la mu def kon al yaqin mooy ki gëm yàlla àgg ci mbir mu ne yàlla rek la cay gis fa yàlla jaarale jëfam du ko fàbbi bam fàtte yàlla ma def dëgg-dëgg nga xam ne lu ne cocc rek fa saasay saasa léppam day dellu ci yàlla mbir moomee mu gis ca yàlla yi kese du geesu sabab soosee nga xam ne ca la loola jaare àgguwaay boobu nag te mooy àgg ci doo gis ci menn mbir lu may yàlla te loola àgg ci doon jikkoom du ko melowoo tey ëllëg mu bàyyi àgguwaay boobu niti yàlla yi daanañ ci dox di ci sonn am ca ay ati at door caa àgg waaye nag sëriñ bi taalif téere bii moom ni ko sëriñ Basiir waxe xuliqa rabbaaniyan daa tëb rek yàlla baaxe ko mënta gis ci lenn lu may yàlla boroomam rek nam ko waxe ca wa kaana haqqan huwa alladi lam ara ghayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawwala ne sama boroom bii musuma gis ci lenn lu may moom te duma gis mukk ci lenn lu may moom yàlla rek sëriñ bi li nekkoon ci moom ci gëm yàlla ak jàkkaarloog ëllëg ba mel ne lépp ngi teew fi kanamam amut luy teew a ko fàddu lépp mel na rek lu muy jàkkaar loolu lu ko yàlla jagleeloon la moo tax tubaab yi nga xam ne ñenn ña dañuy weddi yàlla bu wér ñenn ña duñ ko wéetal di wañ yàlla ba muy ñett te moom yàlla binde ko wéetal yàlla ba mënta gis dara lu may moom danaa wax tubaab yi naa leen bés bu yàlla dajalee ci benn pàkk ka mu njëkk a sàkk ba ca ka mujj a sàkk ñëpp taxaw ci benn béréb na ngeen ma seereel ne man daal mësuma am benn buur bu may yàlla mësuma amit kenn ku may wommat jëme ci yàlla ku may muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki madtarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu ذا تبرؤ من كل من بالكفر دو تجرؤ أجال بشي ولتشهدوا لي
بقولي مع يوما جميع العالمين جمع الله ربي واهرا وباطنا حيث أكون راحلا أو قاطنا والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم عليه batay bayit wi mu wax ci xashida gim tënke bi ni'matin minallahi ne ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwahu wa siwahu lan yara ne damay sant sa borom cantuk jaam boo xam ne da ko sopp ba mësa gis mukk ci menn mbir ku may moom te du gis mukk ci menn mbir ku may moom loolu lu yéeme la mu ne itam yonente bi kat lim ko doon liggéeyal lépp sopp jëmam ji rek tax sopp jëmm dafa wóote lool ak sopp ngir loo bëgg am te bëgg mu jaare ci jëmm joojee waaye moom dane daani li ixdaami nabi xubbu daatihi bëgg rek jëmm ju tedd ji moo tax ma di ko liggéeyal ba bëggoon a misaal nag ci lu gàtt bëgg jëmm te dara taxut jëmam rek nga bëgg dang koy misaale Cheikh Ibra Fall ni mu meloon ci sëriñ bi Cheikh Ibra Fall toppatoon sëriñ bi ngir bëgg àjjana wala ngir ragal sawara te la cay misaal mooy ba sëriñ bi rëddee aw rëdd ne ku jéggi rëdd wi dem sawara moom daa jéggi rëdd wa sëriñ bi wax ko mu ne ko man bëgguma àjjana sa jëmm ji laa bëgg sa jëmm ji rek laa bëgg kon noonu la sëriñ bi indee juróom-benn yi ñu war a gëm ci lislaam ci téere bii di tasawudu sixaar nga xam ne moom la defal gone yi ku bëgg nag lu gën a yaatu ci wàllu tawxiid am na téere bu ko sëñ bi jagleel muy mawaahibul quddus téere bu yaatu la ci wàllu tawxiid moom tawxiid rek lay jàngale lanu waxoon nag ci njëlbeenu kaset bi ne ab taalibe kon dafa daal di war a xam fi saasa lépp lu aju ci mbiri julli juróom ak lu aju ci sàmm ay cëram la ca aay ak la ca aayut ak xamit la mu yëngutu ci wàllu àdduna di ca sàkk wërsëg nu mu cay doxe julli juróom moom taalibe bi day dégg ñu koy waxtaane lu bare bari ak def gi nga koy def xëy na bis bu nekk tax mu yomba xam ci moom lu aju ci cër yi itam sëñ bi am na ay téere yoo xam ne da cay wax cër bu nekk wax lañ ca war a moytu ak lañ ca war di def mel ni booy jàng Fathul Mannaan fi jawaabi Abdirahmaan ak booy jàng Munawwiru Sudur ak booy jàng ca mujjug Tasawudu Shubaan wax ne ca lu demee noonu lu aju nag ci bu dee fàggu wërsëg ni ki jaay mbaa jënd mbaa métier la ca araam ak la ca dagan moom day naqaree takk lool ndax day yaatu ba la ci tane daal mooy loo ci xam ne xelum dalu ci rek mu laaj ko bala caa dugg laaj ko koo xam ne xam na ko te maandu
lu mu ko ci wax rek mu def loola ku déglu nag kaset bi lu mu ci jariñu lu mu néew néew rek mu ñaanal ki ko doon jéem a leeral ci waxi wolof ngën ji njéggalug yàlla ak yërmandeem ak mujj gu rafet ak ëppale ci lépp lu yàlla jaarale ci sëriñ bi ci lépp luy yiwu àdduna ak àllaaxira te yàlla boole ko ak mboolem bokki taalibe yi ak bokki julit yépp yépp wa aaxiru daawaana an alhamdu lillahi rabbil alamin wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimih صلاة الذي في كل